xalé yi man ma leen wolu won pour waxtaan ak yeen ndax umpulé wu leen ni mak seen papa ñoo bokk nday ak bay man ma namp jox seen papa mu namp té seen papa lu ko nakaré rek man nakaré na ma té gis na doxalin bo xamni ci kër gi neexuma neexul seen papa té suma sañoon ngeen soppi doxalin ndax yeen ay xalé ngeen té yeen ni yena bokk ben deret ñun ñoo bokk ben deret awa yow yaay mak bébé awa mi sa mak la dama bëgg nga top ci ginaaw ndax yeen seen yaay bu leen nexé ñoom mën nañu rayenté waye yeen waru leen ndax yeen ñun ñoo bokk ben deret suma né feyinaaw awa nga feyni feyinaaw bébé waxi nopp suma sañoo ngeen nekk ben ndax loolu moy li nga xamanteni man mom la bëgg seen papa tamit mom la bëgg ci kaw nak bu ngeen mako mané may li nga wax sax moy dëgg badja gis nga ki dérèt la kon bañal xaju sama digënté ak mom té bu do dara ma ngom ñoo bokk bénn gëñu wallahi mom la bu ko xélu xalé jappé bam né day yék sama kaw bop bi loolu mom la rek dé waye inshallah rabbi na soxol sédd ndax dina ko bot rogantiko duma ko top ci bénn délire awa kontan na ci yow ndax li nga ma wax lool la doon xaar ci yow soma waxon lenen wallahi ding ma jaaxal yow soxol dafa rafet wallahi soxol dafa rafet du lima la jur motax de mais xamna soxol dafa rafet e taxawal may ma ko kan la xolam ñaaw man wallahi doom waxuma lool lan nga fi wax leg togo ne awa xolam dafa rafet kon kay man la sama boss lendam wallahi doom waxuma lool kuma lool doom yow nak badjan yag na xamne ko seitané nga jerejeuf sama yaay yag na ma wax ni da nga seitané wa ba ji ba ama makoro jerejeuf yow seitané motax mëno am jëkkeur nga né déj ci kër gi né pandu mbalit waw té ding fi gëna tok do pouce do passe do randal yow tiadi yow man ngay wax lolu yow mëna man ngay wax lolu na lay janku non di def xam réda ko té xam réda million di nga gëna lamb yaw ni ngay seitané sa kanam bu xonko barke seydina mohammed yow bu mu fi yagge di nga fi yagge yow yow de inshallah ni na fi ni denj gu ni guy way yow ni nga digani fi ni geddi ni gron badjan taxawal ma jox ki walam taxawal yow ñaak ku joma tax sama badjan tok ngay dugg ci man xam nga ni man duma la lebal faalew ma la li jinti wu ma la yow yow da xamako ma xamul way yo xam ba yow mi nga gibu baxa bax sa xale bi nga dan do demb du tay est ce que yaag may deg yeen ñaan ñi da ngeen def sen coalition and xex tiat yeen man ngeen déclarer guerre gis ngeen guerre bi dina ko guerre ba mu mat di ngeen ci bëgg geen mu wax leen xat wallahi wallahi bu fekkay may sa badjan yoon ni ma fi ne dejj ni guuy non nga fi na dejj ni guuy yow kéto la tak badjan xolal ki jarta to mo de toute façon ki jikom ñep xam na nga xalé mi mo ko dama metti wallahi ma bay mo bay yow ki war dama wax lool ki war dama wax lool badjan nakate mo ndeyam ñu ko tok di ma jël wa baxna xala leg yow bis bo dalé rek nga woma après reng ay wa xalé bi limu ko ba metti ay wa li metti da wa sama bay fal bi ni dal gi relax rek ci koor gi japp sa ñam wa yow mbay yi ngeene bo amul won man dama lay wëri fune aduna ba mu dal li wess sama yaay ak sama papa ya ma ci gëna lolu sedd na xol billahi wallahi mais dama bëgg nga xamni yaay sama diw tiru ciu ngani ma yow dongu la munul maîtriser ci aduna deggali nax sa temo garaw man suma lay xol damay faté sama bop ay way munuma la maîtriser ba gel ge for motax fu koor gi tangé aw ma ludul ñew rek songu la soulanger ay budul won koor nga xamni ma saf sapp la def yamal fofu na dañu ne ci koor est ce xam nga nak lutax ma gën la bëgg moy da nga jongé ci goor li gëna jafé li xalé goor yi jongé wuñu galan wuñu man dal xamu fu leen reer mais yow mom da nga ñew rek laal sa jongé guddi pour bu tok goor deug bala ba forox tol ënd ba bo tié dara xam lu mu doon moy deug sax yow xam nga ni kula yor ku ne da war di soulager di feulalé di ciopati ya mol ya jek ma
man dal lu neex ci man def ma jëlal mom tak sama bakkan di diri ba fu la neex jëm ah yaay boy na nga def ñi ngi fi rek ma yeneen ci jaam tay dag ñoo set ci woon wa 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 sa make-up baax na ah jëlal jëf mom dafa neex nak ndaysan dama saf saf mom la ko wax le mané ko ay bo ma ñamoon nga xamni ma forox yé nak ci wër koor lañu ne wër koor lañu ne waaw man mom ken topew ma dara dara kama kama gis la ah moñu wa ma ngi dem dam fu may dem moy ma ngi ñew ngama bu ko defé doomi ku juddu jom ngama ndaysan ay waaw ma ñew cey fils wa ge yo awu ce ki gaynde gu tekh la de ki degul jatt de lam mo xew ya lan ah xam nga lan mo xew ki da la beug de ki ma gis ni da la beug te kaful malay laaj nak yow ban façon beugel nga ko beug yi war nga ma laaj lolu ah lutax bu duma lako laaj man dag ma xam ci ay tiaxal ay waxal lenen way ki kaful de ki da la beug de beug gu sincère la la beug bu fekke ne nak yow da nga am ci mom yermande wala lenen tax nga beug ko nak mako wax te tamit nga tel ko arrêté deug la yaay ki beug na ko torop sama bir xol waye na du li nga fogg de do no bama ko de dama ko beug rek te yalla tax beug yermande kon dang ko yeram dal wa baaxna ki de yeramul bopam ki de beut yim lay xol ak ni muy def ci yow da la beug ci bir xolam gis nga ko ni mi def ak yow kaful de tay na war ko xam nga luma lay yegal su fekke na yow yermande mo nek sa digeunte ak mom tel ko freiner wañi sa digeunte ak mom ndax ki ma gis tiaxanu jari buñu jappé japp nañ de ligay kaf ak mom di reek mom da def ne deug la ci yow defal attention bu baakha baakha baax nga wañi ci ay mbirum est ce que deeng ma wax na deug non sax lay def ah baaxna ma ngi dem ki set temps ami aw te ñew wa dafa ñew wa xama dem nuyu ko rek te ñew te ma joxal la sama seen ci rek bul wax dara waye xola lima la wax bayyi ci xel wa dina wax war gi nak da meni mi ngi commencé saf de ah wa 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 ni saf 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 ma ko ñe ko baaxa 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 kay waye wi ma nak dama bëggoon ñu waxtaan madame nu ma def dama toj kaas defo dara xam nga aduna yeugante la té dafa bax ay nit bu ñuy nekk ñuy waxtaan té dama bëgg sama digënté yow mu am lu tuuti rek luñ ci lér mama mën na né han do ko gisé né yow lo bëgg la bëgg mo bëggul bëgguma kon baxna légui xam nga lan la bëgg ko wa wa dama ëppal dé dilal la han dilal la so alhamdulillah yang ci jox sante bu baax señ awa sa wa sa wa ke yang ci jox ba dara ñun la ñun ma okay tod dara de de du dara ndaka bu yang ci jox señ bi ñu sante bu baax kay ma sha Allah ñu sante ma sha Allah ni nga mel Hah? Wah. Okay. Hmm. Ki. Sama xarit la. Sama xarit la. Hmm. Ci sir. Eh, tobal lal mala. Lal mala. Hmm. Bon tobe man ci bir. Aw, mané ki kala ci carrément. An nox la wala ko nox. Hmm. Wala woro. Anke docteur mo ne sa yu ma titere warna meuna nan kasu ndox lo tital han lo le tital le jox ci man rek ba pep ay lay na yi xamna ni bu mo fi seyé dina dédé nak man mo munuma maîtriser fétaf sam papa ci bopam mo tank ñun ñëpp ni lañuy def sax ouf yalla baax man ma ngi ñëw dem da ngay dem
wa do tok ba ci kanam yo xol man may sa souful ci koor gi pour nga meuna maîtriser amna yo xamé day ya ko jotay te worun na sa papa ni mu duggé fi meun na toga touti xelam nekkat fi mu peulat te do xam nan lay peulé deug la dé atou mo ma meun la ki dé ban tétu ni lay bañ dal may ma dem rek may ma dem wa bo yegé nga woma dé nga wa baxna yow da yaayé dem nak nga né lolo man dal dama ko wo mok awa rek di waxtaan ak ñoom luma waxul fi da ko faté bébé tiens na papa papa itam sa wote yi nak ko nga ngi sax na nek fi di wote sa wote yu metti yo la xam lo wax sa badjal sa badjal sa badjal na la ko wax xam nga la buma fontu wa la nga jotté sa badjal la wax bañe dama ko wax dara lu graw loko wax dama ne ko da nga sey tara da nga meuna fen lolou dafa graw eh lolou dara next lolou wax sa badjel waaw waaw ok yow meun nga definir la moy badjel badjel moy lan dako papa wala ma sa papa nga saga man ngay wax man ngay saga sa papa la yaangi man ngay saga man ngay saga papa da fay togon ma lay saga eh xam la wax ki boko saga saga nga ma mulen am ya war nga tok fi nango sa badjet mun nga ne di nga fi dejji ni kuy dossier ki sama mag la yow dal ya rew amul sama tiat amul dara regle la djugal nga bal ko acca baluko ak acca yola acca ne ko bal ma bam mandal bay bu ñeembilim la ci nga mëni way ma jur bo juré ko lo bay li bay bu ñeembilim la ci nga mëni ba di yaa jur wax na mako waye xalé day xalé rek bu doon mag duma wax lool ma jur ñow sa joy yi rek mëna la u bay sa joy yi bay sa joy yi yewi yow la nga rek léa déggal ma ata duggal nga dégal lo par fi sa morom de fene michi yeuy bay beun beut bu ne bilim la ci nga joy bu ne bilim la ci nga joy li rek meuna tax sey wo ba leg sama xel mo dem sama yaay encore ti bu fi indi sama yaay diko fi joye bayal bu ne ki nga indi lo joye xola xola dina joy ndax xam nga ni xale bi limuma wax tay suma ko benen xale waxon dina ko yobbu police ñu dorul mako yaral mo wa jarul police nak way dama xam ni ma jur ya jur waaw ya jur kay fi ma fi mak ma fi yaay ma fi lepp man la ko saña wax te genn ci mbedd bi diko wax ken deug la kay lolo ma joy lo wa bal joy yi nak bal joy yi bo beugé sey 66 ba légui bu ñe mbilum sama yaay mo la gañu 66 ba légui fu ñe mbilum la ci bu ñe sama yaay nga melni tay la gañu ku ñew ci kër gi da yakante la dé ah bal baaw joy way ah li da lay amokoy bëggante sétal mako bax rek yo xana dërem ma fi nek ah dërem bax na dé waaw bonul de amna diine ndeysal